gis nga ku nekk ak sa kaa gis nga man kaa bi benn gënu ma ci def kaa xam ban kaa moo may rey kaa Adamo di ay wal kitaab Adamo de ay waay ate yàlla moo gën a gaaw waaye ale la mi hakimin kon Adamo mujj naa xoloog aji ni mais ci internet bi tey nangam sonko nang xam nga lu gën a bon mooy nga ñàkk baat man dem benn moment yow baat xamatoo ko ci réew fi nii di xuloo nañ jëm ci live bi gaaya nga jëfur de barki rasulullah gaaya nga jëfur de Adamo moo delloo na dossier Adji Sarr bi de téléphone delloo woon na dugg si waat na Gabriel kan dem na Adji nee na gisul Gabriel bu ngeen yore numéro ngeen woo ko barki rasulullah sonko ku ko sonk sànk Adamo delloo na dossier ba lay fen du be jaw fen du be jaw Adji dafa jëfur dangin gi de barki rasulullah dangin gi mosta am lu ko naqari ci àdduna ba mu juddoo ba léegi yaayam gaañu na waaye li mosta am lu ko naqari dangin gi mosul ko am ba mu juddoo ba léegi gisagoo leen dara ku sell gi ku ko songu sànku loolu leer lañ leen wax Adamo am nga sens barki saytu waa yow yàlla bëgg na la léegi nag kan moo ci des maître de daa bañ a dellu gannaaw rek parce que moo weccat lay xaar ci kanam yéen ñëpp da ngeen dem pen du be jaww Adamo